asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di xool naka ngeen def ñun la seen doomu ndey Malick Fofana ñoo ñëwaat ni ñu ko baaxoo di def ànd ci ak Jotna TV ci seen jotaayu waxtaan ñu ne ci fu ñuy woowee kàllaamay penc mi. kàllaamay penc bi bu ngeen ko xoolee ñu ngi woon ci kàllaama wala bokk ci làkki wolof jotoon nañ ci am lu tuuti luñ ci laytaay léegi xëy na rek dañuy ñëw gën ci xuus. buñ ciy xuus nag li ñuy njëkkee mooy li ñuy woowee cosaanu xaraf yi maanaam li ñuy woowee riiraale ak maas maanaam consonne ak voyelle nan lay sosoo ci gémmiñu nit kiy wax. waaw bu njëkk bi nga xam ne moom la ñuy njëkk a def mooy maas yi bu ngeen xoolee mooy li ñu naan i a u ak yi nga xam ne ñoo ci topp. maas bu ñu bëggee sos li ñuy woowee maas da ngay soxla ngelaw loo xam ne dafay nekk sa biir dënn. ngelaw li nekk sa biir dënn nag moom ngay génnee ko génnee muy jaar sa gémmiñ wala di jaar ci sa bakkan te boo koy génnee sa làmmiñ say bëñ ak say tuñ ñi nga leen di def yow da ngay gindi ngelaw loolu nga di ko gindi ci loolu ngay mën a amee a wala i wala o. gis nga su ma waxee i sama gémmiñ dafa mel ni dafa tëju bu ma ne o mu gën a tijjeegu itam kon nañ gis ne ni ngay ubbee sa gémmiñ mu tuuti mu yaatu wala mu diggu doomu am na ci jeexital. ñaareel bi mooy li ñuy woowee tuñ yi su ma ne u wala i boo xoolee samay tuñ gis nga ne tuñ yi tam dafay wuute kon tam tuñ yi ni nga leen di dajale wala nga yaatal leen wala nga def leen wëngal am na jeexital woo xam ne da ko ci andi. am na itam làmmiñ bi mën nga ko tëral booy wax bu ngelaw li buy génn nga tëral ko mën nga koo buub mu féete gannaaw wala mu féete kanam ñett yooyu yëpp bu ñu leen boolee am na tam bakkan waaye wolof moom ay maasam du ko bakkanal. xam nga ci tubaab moom mooy am ay an wala in wala i. wolof danaan an wala in moo tax ba wolof boo ko waxee ñaa mu ne la ñang boo ne ko jeen mu ne la jeng kon wolof moom du bakkanal ay maasam waaye dina bakkanal ay riiraaleem loolu dina ci ñëw. kon bu ko defee ñu gis ne noonu la yàlla def ba nga xam ne nit ki bu bëggee su bëggee génne maas wala su bëggee sos maas noonu lay def. booy xool ci maas yi moom am na ñetti maas yoo xam ne mën nañ ne ñoo mënul ñàkk mooy a i ak u. a i ak u mooy li nga xam ne amul benn ci sama xam-xam bokk amul benn kàllaama bu ñu woowee langue articulée maanaam kàllaama goo xam ne làmmiñu nit da koy wax te kàllaama googu amul a i ak u. te booy xool kàllaama arab bi nga xam ne dafa bëri lool ay riiraale maas yi ci kàllaamal arab ñett rek la muy a i ak u. loolu xam naa dina ci ñëwaat. léegi boo xoolee wolof ci li nga xam ne am na ko ci ay maas ñu xaw ci tànn rek. wolof bëri nay maas te maas yi nga xam ne mën nañ ko cee junj rek mooy am na maasu maanaam am na wolof itam am na tam loo xam ne xaw na nekk mandarga ci moom maanaam dafa am e ak e. boo xoolee ak nga gis ne sama gémmiñ day gën a tijjeeku ci benn bi ak samay tuñ tam dañu gën a xëccu. yooyu du benn lan mooy wan ne du benn ndaxte boo ne weeral ma yére bi bokkul ak nga ne wéeral ma bant bi. weeral ma yére bi bokkul ak wéeral ma bant bi kon ak dafa am ci wolof. am na tam am na a am na o am na tam o a o o loolu wolof bokk na ko ak anglais tam am na o waaye tam am na o. yooyu wolof am na ko boo gisee o buñ koy def gis nga say tuñ ñu ngi koy def sa gémmiñ day gën ubbeeku say tuñ da nga koy dajale waaye tam sa put da nga koy xaw a xoj tuuti noonu ngay def ba génnee maas boobu ñuy waxee o. leneen li nga xam ne gis nañ ko ci wolof mu nekk loo xam ne tam loo xam ne tam mandarga la mooy gis nañ ne ci wolof maas yi bu ci nekk mën nga ko xëcc. maas bu ci nekk mën nga ko xëcc
mën nga ne mën nga ne mën nga ne a mën nga ne a i am na e am na o yooyu yëpp mën nga ko xëcc. loolu tam wolof daf ko bokk ak anglais tam da ngay am mën nga ne mën nga ne dip wala diip. wolof am na mën nga ne ci wolof xoj mën nga ne xooj. xam nga xoj dafa gàtt maas bi dafa gàtt xoj boo ne xooj da nga xëcc da nga ko xëcc boo ko xëccee gis nga loolu rek xëcc bi ñu xëcc foofu rek wolof sukkandiku ñu wolof def ci sukkandiku ba am ci ñaari baat yu bokkul. kon loolu dañ koy seetlu ci wolof. waxoon nañ ne wolof amul ay maas yu ñuy bakkanal wolof amul maas yu ñuy bakkanal. tubaab moom mu am na un en on ay ien yooyu am na ci portugais am na ci portugais waaye amul ci anglais amul ci espagnol. xam nga booy wax en da ngay wax a waaye booy wax a xam nga sooy wax a sa bakkan ngelaw du génn sa bakkan da nga naan a mën nga sax fat sa bakkan wax a du ci andi benn jeexital. waaye soo bëggee wax en maanaam nga ne nit woola ngay tontu naan ko en booy wax en boo fàttee sa bakkan doo mën a wax en. loolu mooy wane ne ngir nga sos xarafu en fokk rek nga génne ngelaw ci sa bakkan. loolu la xam nañ ne wolof tubaab am na ko xam nañ ne portugais am na ko waaye anglais ak amu ko. anglais boo ne ko information danaan information moom du wax on danaan un maanaam du bakkanal bi du boole ngelaw li du génne ci gémmiñ gi ak ci bakkan bi du ànd. ngelaw li day génnee ci gémmiñ gi su paree mu soog ko génnee ci bakkan bi waaye ñoom ñaar du leen mën a di boole ñuy ànd. loolu noonu moo nekk noonu waaye boo ñëwee ci wolof da ngay gis ne saa boo ñëwee rek nga ñëw saa boo ñëwee rek ci baatu wolof nga jox ko loo xam ne en la moom day xajale riiraale bi ak bakkan bi. loolu tam comme ni ma ko doon waxee nekkul loo xam ne dañ ciy war a rus nekkul loo xam ne dañ ciy war a am kersa ndaxte suñu cosaan kàllaama gi nga xam ne moom la njëkk a nàmp mooy andi loolu. tubaab boo ñëwee boo ko laajee mu wax benn maas boo xam ne amul ci kàllaama gi mu nàmp daf koy soppi loolu moo nekkoon tey ji li nga xam ne bëggoon nañ ko andi. muy rek li ñuy woowee donc maas yi ci wolof donc ñu ngi ci kàllaama penc mi ñu ngi ci cosaanu xarafu wolof nii tey jii jot nañoo tënk bu gaaw li ñuy woowee maas yi wolof naka la ñuy maas boo koy wax lan mooy maas nan ngay sosee ay maas te wolof yan maas la am ci wolof mu nekk yoo xam ne ay mandarga la ci kàllaama gi. xam naa ak buñ si jógee dinañ ñëw ci li ñuy woowee riiraale yi di leen gërëm di leen sant di rafetlu lool taxawaay bi gis nañ teewlu bi gis nañ yëg gi loolu lu am solo la dañuy yokk sonj te comme niñ ko waxee ñun kàllaama wolof liñ ci xam bëriwul. kàllaama gi ñun ñëpp ñoo ko bokk amul kenn ko xam ne moo ko moom kenn ku ci nekk danga ci am wàll bu ko defee lépp loo xam ne ñu ngi ko fiy jéem ñu ngi ko fiy jéem bu ngeen ci gisee ab rëq-rëq wala lu dëng wala lu jeng ñu ngi leen di ñaan ngeen jubbanti ñu leen ñaan tam bu ngeen amee lu ngeen gis li ngeen yëg ci kàllaama gi xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk ngeen gis ne loolu am na solo ñu saytu ko loolu tam ñu leen ñaan ngeen binduñu wax ñu ko bu ko defee ñun tam ñu gëstu ko jëm ko boole ci jàngat li ñu ngi leen di gërëm di leen sant di leen wax xam naa ñu daje beneen yoon asalaamaaleykum